andem la xam def road wa ñoxot ne ba paraba to xosuba ya bam ba bale ah ha to na mi nga e wala tu ci basiga sey ñamo rafa tu du vi le me ne arab arabi kim sa to ne ba sheikh na rer ha nam ya alnam la xam vindi escro ke ne ba ko tek ko ha nam annam la saud ne ba tif karul dem andem la xam def road wa ñoxot ne ba paraba to xosuba ya bam ba bale ha to nam ya fami vilin tukum belor en tiense ya bismillah bismillah lahu te para kolere nam te vige se para adivini ne adivini ya jene koy para wa te vini nga dof moy wañi fo ci fo ñaasi ala sene ma la yu yu wallah ñarta mo leni ne ta vilgi fo ma gadam ti ajibili shi yam sewa ma lislam da nam ya maskewa ya wa bondo ya wa sosa wa ma le dia fa net bu ngi souri on coupe parce que yam li ñaka gangam pile meng na law comme chez wa ñoké Allah ta ñok parce que yam lu mo be subhanallah fi chaché wa kum ni bet yeme kum ni be comme chez ñoké ta ñok parce que mo be day kul ko neena ba nga fi saya law ta ñak parce que gangal lo beugé ñe le ba ton l'islam de lunde alhamd wallahi bo man na sham dina medina pourquoi bu nawo ya shohna mom pile parce que c'est gang ya ke pisa pour ndatin din tika ah le wende mi ba ya fami vilin tukum belor en tiense ya bismillah bismillah lahu te para kolere nam te vige se para adivini ne adivi ya jien koy para wa te vini nga dof boy wan ci fo ci fo nyaasi ta jene ma salli ala rasul il latin shashala j'aime pas ni na j'aime ça na j'aime ça inshallah digna bebe j'aime ça ah ya maram da Allah la harna yayelle wallah wallah mam bomi la tuni bashik moyimba no tali tuni bashik moyimba chaque jour mam ne yam la ton che cheikh moyinde ade tokoba wallah ner fani ngina wo ko zamana ko mbi ci imma te fakat shida imma te babu yaqab ci ko moyimba pilim papa ko na yeyen yibe wallah yokut nimi halso ye di salam ti re cheikh ko la la yale de meng pilim papa ko on to ko tawen nam tawre wallah ya bugum la de yale nanche salli ala rasul il latin shashala j'aime pas ni na j'aime ça na j'aime ça inshallah digna bebe na j'aime ça ah ya maram da ci bare inshallah bismillah way wutu ker way wutu la da dum da be way wutu way wutu bismillah e wala tuni basiga sey ñamo rafa tu dum vi le me ne arab arabi kimsa yottu le bega sheikh yottu ha nam ya alnam la vindi escro ke neba ko tek ko ha nam annam la saud neba ti andem la hambe road wa ñoxot neba paraba to xosuba ya bam ba bale ha nam ya fami vilin tukum belor en tiense ya bismillah bismillah lahu te para kolere nam te vige se para adivini ne adivi ya jien koy para wa te vini nga dof boy wan ci fo ci fo nyaasi ala sene ma la yu yu to itna nya shida ya allah baka wor me we wallahi fo sey tuf na kan daga ne ba fo me ngi mo tan tetil la sey wo pam fo kut gi li jon kom ji gi nga fo na ma ne wa joti ba ngom ay yekuma ner fani ngina wo ko zamana ko mbi ci imma te fakat shida imma te babu yaqab ci ko moy mba pilim papa ko wadna yeyen yibe wallah yokut nimi halso ye di salam ti re cheikh ko la la yale de meng pilim papa ko on to tawen nam tawre wallah ya bugum la de yale nanche